الشيطان ملاك وبالمتن بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم هذه التحفة المتدرين في التواصل بأسماء المفضلين الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا سيدنا محمد ولا علي وزبي زوي النوال الوالي وزوين اليومزون توزني لو بأسماي زوي التفضل فقلت يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب واقبل به نزم يا هوزا يا كريم وحبل من به ينجي ما يروم ربي بنوح وبإبراهيم ليغفر ذنوبي واغفر الرجيم وكن بموسى وبجايز وقيني دنيا وورا بوزا وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا قد ساهب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جلي بالإخلاص والتوفيق بحق عثمان أخي نورين وبعلي وعلي الستين هبلي في الدنيا يا مهرايا النور والعلو والمزايا بحق طلة وبالزبير وقشاد نجني من ديري وبشعيد وابن عوف نجني من كل ما أخاف من فتني وبأبي حبيدة تجلب ما يفيد إلا جنابي وفي عني ما يبيد بيقي عبد الله نجنامي أي ولد الهباسي كسر علمي بيقي عبد الله نجل مرا أنك في الدعبا ما يجور دررا وبابن مسود وجاء ابن سلام غني البلاء ودرعين وكلام وبابن مسود وجاء ابن سلام غني البلاء ودرعين وكلام يا ربنا بحرمة النباس وامتدنا هنك في كل نباس بحرمة الحسن والحسين جلي في الدارين بالنورين بحرمة القاسم ثم طاهر صف الزواهر يا مردمائر بحرمة الطيب إبراهيم أدم علي البشرى والتكريم بجاي فاطمة أفتم نفسي عن كل ما يجرني لحبسي وبالرقية وزينب اكفني الطرد والهشاب كل الزمن وأمني الدنيا ورب الكرم بأمك كلثوم وجن ابن نقم بأوس ابن حامل وهرمي واقي مسروق التخب الكلم وبالربيع وبالجاه الأسود حبل السقامة وخوم أودي بهامر ابن عبد الرحمن وبأبي مسلمة الخولاني بسم الله إن ولي الله
mbokki wa non tv mang len di nuyu ku ci nek turum ak santam man la sayidina ousmane gom khassayit mu serigne bejjo ñi ngi santat serigne bi bu wer ci tawfiq bam ñu tawfiqele ci delusu bi ñu delusu ci tiant gi nga xamne moy sante bi ñi sante serigne salou fi ci buntu keur serigne bejjo fi ci madinatu salam mo don mbekté ci ñun khasside dañu juddo ci yoonu mourid magge ci suñuy wayjur nampatal ñu ci ba ni ñu toll ci khasside ñu toll fa waye nak bañu jeblu ci serigne bi da naka lañu lu bari jeb ci ñun lu bari ci khasside jeb ci ñun ba fi ñu toll ci njaal ben nak serigne bi daf ñoo raylo mag ñi manam wa keur serigne massamba lañu don roy diko roy bañ dem bam yag ci bir roy bi ñu roy serigne massamba ak wa keuram serigne bi dem ba gis ne daaj yi tollu nañ ci fo xamne amana sax xejna mag ñi sax degg biñ deggon daaj yi tollu ñu won fofu serigne bi nak dem bañ ne jotna nak fimne ni ngeen di fente loli nak lañ deg ci serigne bi mo waral ñu fente suñu daaj yo xamne yu espek la yo xamne kep ku deg rek ak foko mënti deg ak njang mi foko mënti deg da ngay xamne ki kat njangum serigne ousmane gom la lol nak ñu ngi koy sante serigne bejjo ndax tay ji buñu démé ba tollu ci khasside yi fi ñu tollu ci khasside yi yalla ak jëmmé serigne bejjo biñu top suku mu doon suñu wasila moko waral serigne bi nak namu melon ci khasside yi ak pass pass bam amone ci khasside yi ak ñaax gi mi don ñaax talibiyam ci khasside yi ko ne deg nako ndax yag na ci soñé yag na def tamit ay journée khasside di wote tiant go xamné khassay rek lay don du am wuy du am fecc du am teug khasside kep lay don loli nak day firndel day woné tamit nargan gi mu nargan ay talibem ci khasside yi khasside nak jagle la serigne touba daf lay jaglel nga don jankat khasside bo xamne kuñu ragne lay don man nak dama musa gënt serigne bi nema khasside sangam di dama bëgg nga mokkol ko ndax bu bis pencé nga bokku ci ñakoy jang moy jaglel bi mu len wax rek serigne saliw dam bis ben way jo xamne dafa musa ñew di jang ca wetam waji don nak nit ko xamne xamna ne bat bi taxoko neex loli serigne bi daf ko nopilo moneko nak dama bëgg ngeen xamne khasside yi de bako serigne touba di sak borom batti naqari taxuton kon jagle la bu la serigne touba defé sa bat neex ben nga mokal ñaar nga deg mag ñi diko jang ñet nga dem ba ci bir di fente saw daaj diko jang te mu neex mouride neex kep ku koy deg nepp neex sax ko xamne du mouride wala ko xamne du julit loli jaglel serigne touba la ñi ngi santat serigne bi bu wéré wéré wér bam ñu tanné nak ci bir tanné fu yoonu mouride ñu don ay jankat khasidam serigne bi day dañ ko musa laaj wa ahlullah ñan lañu moy kurel bi nga xamne dañuy dekkale ak yalla suñu borom bu bis penjé serigne bi na len de wa ahlullah da wessul len lul rek ñi nga xamne ñoy jang sama khasside yi moy kurel bi nga xamne dañuy dekkale ak yalla kon ak tiant la gu wéré wéré wér bu reuy sax nga don ab mouride bo nopi serigne touba don taf la nga don tanefu bo xamne ci bir yoonu mouride da ngay jang khasside diko yëkëti ci kaw mu neex mourid yi di neex serigne bi di neex sa mbokk talibé yi lolou tiant gu reey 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 lañ ci yek tayit nak serigne bejjo kep lañ koy santé ndax buñu démé ba tollu fi ci khasside yi de mom kessé mom kep moko waral soñu bimu ci soñu ak bék gim daan bék buñ ko daan jangal xéetu tarang bu né serigne bi defal nañu ko serigne touba né tuwasul aqlami ila llahi abida bila khalwatin wallahu abqa kama aghna nga xamné jangum khasside mudila yegge ci yalla ni la yobbu dila yegge ci yalla te lulul jar lo xamne da ngay duggu xalwa da ngay nek sa bir marché da ngay nek sa bir place yore sa may bu di jang di am khalis di am yalla da ngay nek sa bar bu liggey kay sa bureau di deglu khasside di jang
di ñi lay fay nga am yalla lolu neex gi mu neex man japp ma ni nit war nako mëna jombalé bopam wala mu japp ni mu bokul ci ñakoy def dama japp ni xejna sheytane paré gut ci ñom rek waye khasside yi képp kum paré ci yow ci défar la iblis dootul amati ci yow yoon nit ku tarbiyu khasside muy dox di dem boko né jak ni nga xamni ki ab mouride la waye waxuma la wax respecté biñ koy respecté sax ak cieur biñ koy jox cieur sheytane ak ñoñam moy guney jigen ñi moy lepp lo xamne rek lu laxasu la ci sheytane daf lay moytu bu fekente nit la ku tarbiyu khasside bam fu mu yegg ci khasside kon lolu te dañ la koy ñëwé sax mouride buy jang khasside ak mouride budul jang khasside dafa melni da ngeen mako jéggel ci terme yi moy goor gu dugg neegu goor ak goor gu duggul neegu goor kessé noni képp la ko mëna misalé rawna lolu sax waye misal la rek ci mourid bu jang khasside ak mourid budul jang khasside kon ñi ngi yémalé kaddu yi fofu tay ñaan serigne saliou borom digël mu yagg fi lolu tand ak wër mom de fim tek tankam ak and bi mu am nak ñun ci ñun ñi nga xamne ñoy jankat khasside yi gis nañu ci doxinu señ beccu ba won da ko gëna yok sax ndax nimu ñu tatagalé nimu ñu boté ñun jankat khasside yi loli day way juroom bu tedd ba baxon na lool ci ñun yeurumon nañu te bëggon nañu lool waye serigne salou da melni da dik rek fa way juroom ba yam mu tambalé fa ak ñun di dem té loolu ñëpp dañ ci tek seen bëd ni Seigne Sall borom digël dafa bëgg jankat xasside yi té daf leen di téral da naka sax ñun ñoy ay xaritam ci té rek moy suñu sëriñ waye daf ñoo def waye daf ñoo manam daf ñoo wayo ndax rek xasside yi sëriñ Touba yi kon ñu ngi yemalé kaddu yi fofu di wax ni rek di soññat mbokk talibé ci xasside yi waaw nañ ci japp te xef té buñ ci am fuñ ci yemalé suñu bop jëre jëfëti Seigne Sall yu mbacké Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh Ilahi بجاه المنتقى خط للمنى فليب شكورا ذا مكوس مع البرء لك الشكر والتحميد يا خير مالك هلا من فازاب ادعو كل سالك لك الدهر يا فردا هلا مشارك شكوري هلا من جاد لي بالمناسك ليستر عيوبي وادبي كل ناسك واني على خير الورى سرمدا سلي لك الدار يا باقي بلا مرية كلي ولا سؤال المولى بعبد خب كلي ليبسط الى الجنات خيرا مع الوزن وليبدا وام البسر ولم يزافطني لك الدهر نفسي زكيها واهدمي اهلي وسلي بتسليم على افضل الرز هدايا امتداء المصطفى هاكل الوجه الهي وهب لي خير علم وزين وفي هباتك للايات شكري يا في الكنه لك الحمد يا فردا تاليت عن سبي هديت بعقدي والتصوف والفقه هي لي بذكري مع صلاتي